prime location with great proximity and fantastic neighborhood, EJ Investments Sanyang Sea View Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Sea View Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished 4-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Sea View Estate. Call us today on 446-4838 or 325-9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property. Balwo service dingira la jampo o manken na kolaya ko balwo service sal de mano kaje ko ale do morfengol sang ala dimbaya molu ana lakanun tewul wato bela ani wad sudum panan kono balwo service la dingiralu ani la do kunyolu e be banko karo bedo kabirin carton fo koyna nalla fa ko kukotan sur balwo service la koldo ali commande telephone la no la milbuko 9400213 769 4319 wala 3192870 wala hankabi alta internet do alila ko lujibe www.baluo.com. Gambia taxawna ci bir Gambia
ba do gi sa ndur borom la kinder way no man jaay sa bay borom ne xey nga ni jarga jaay mortulay jaay jarga muñu ko ban jaay mo taxaw woné gor gi cham jaay mam bay jaxer cham lo wax bax na lo def bax na ñeñu yaangi ci rew mi bala man sa yaangi ci rew mi way tele Thank you.
tumu kamba ni dalaji mokonde Chauli nyuma timo bola bola tu Ukambalo ni mbali sibalama Uli nyuma kilala jefa kate Chauli nyuma timo bola bola tu Ukambalo ni mbali sibalama Uli nyuma kilala Baraka jeli bading olu ngali bismillah na tobaski special jankir fatu konka kenya min drong sali wo sali sinanga sumonati bayri koleko banna salo la to ko tonya to nya nyimu banna la salolti bayri banna salo ate defense sociat sa jiol be sanna sal bayol be sanna leon kasia woto ngabading obe bismillah na kirfatu special to ninna jali ngaraba jali mari kanute nyato programo kono be abuon fafafana natila kom nga fo nyamin drong sali wato wati akekenye se o kubati ka jali badi nati anala banu molu bayri ngamira akoyta le sain ko jali madu mu kirfatu la jalonti bari fanang badi yabije barin kelom kanunte yabije bari fanang keta wato wati drong molu kasula ka jali madi la sumo la moy woto sali janin ka dum programo ko no ngebu la ni mole ka nyokonton ma bayila rek ngam nuyu ak ni la setan ci sun to baski special wa kontana toro fatu ñu tew fi tay si li nga xamne mo nek to baski mu nek luñ boka bala ma commencé dina ndika nuyu ñep ñu fe setan muy ku fi nek tamit ak kuy tok sa kër bi ñu sétan waye tamit bala ma wax dara dina sante yalla mom mi ñu bay ñu féké bës bi nik amna ñi nga xamné gina nen aduna yalla yalla séra suuf sen ko té haari len aljana defuñ len defuñ ko dara waye lu yalla dogal rek mom jaam mënu ci dara ba taxna suñu fi bayé té ñu tok fi ni téwé li nga xamné moy tubaski war nañ sé contane di ñaanal tamit ñi nga xamné ñoo tédé ci l'hôpital bi yalla may leen wër bé ñu mëna gëna benen tubaski ñu féké ko ñi nga xamné tamit ciabé ngi leen fété gannaaw tamit ñu ñaanal leen yalla défal leen jaama ñi nga xamné tamit spend nañ ko ak seen family ñu ñaanal leen ñu mëna ko spend seen family duñ mëna def dara tamit suñu ngirému té ñi nga xamné ñoo ñu solal muy kay bëgg ra ñoo fu sal li nga sante ray na dé ha man faatu man tay sax mom da nga dal tay dal dama la xol rek man ni sali mom dafa melni ko dem Hollywood ñew fo jaar tay man tay dal dafa melni kom ah dama duga bir CK creation waaw ah dafa melni dama duga bir CK creation rek geena melni bidew waaw waxatuma ruru dol jox ma li ñu ne ma yow dal gungel CK creation mina tamit ñew fele ne ma jang ha dama bëgg nga tok rek lé fana la place yi ma jaar ni motax ma tok melni té képp ko xamné dal bëgg nga melni yu mala fi tudal muy CK creation nga xamné jigen bu mun goor la jigen bo xamné mu ngay liggéey lu goor mun na lu ko raw ma sha Allah tabarakala yana ko yalla defal chat su ko defé yalla musal ko ci chat rada su ko defé lepp lo xamné na man ko dal mu am ko ñuy gërëm tamit mina mom tamit mu def sun kanam ni ak tamit ruru dol Jali Mali tam nga xamne mo fi tew tay nga xamne mom golden voice la am jali ñep la way jali kir fatu la ñu contane ci fu tewayam abouan fafa tamit ken demut bay len ñomit machallah tabarakallah sen baat neena lol be tax na nak tubaski lañ wax
rey nañ xari spend nañ ko ak sun family fokk ma ñew nak because de gëna yow sa xar gi ba loola jaar way bala ma sori bala ñoo ñew ci bobu ma bëgg gërëm bu baaxa baax suñu sister Mbakutu Binta nekka be Atlanta mom moy di CEO of CK Creation ak CK restaurant bi nekka fi Senegal bi tay ñom ñoy di official sponsors of this Tobaski special kon ñu ngi leena gërëm Mbakutu inila molumbal tentula mbal jayila even though it was a very short notice kabirin koy ko laftay kenna a special sponsor for the Kerfatu Tobaski special inata ikafutama e program on your sponsor auto CK creation na parel wala yake bari fanang CK restaurant be wala na sponsors team but of course we also want to thank of course the beautiful decoration by Metro our Fati Metro if you have events especially December is coming if you have events if you have weddings takayek you know you can contact Metro yeah. or you can contact us the numbers below is their contact numbers you can contact them for your events as well but I also want to thank Mina Mina Salon for the makeup and of course just like I said CK Creation but of course Jalimadi and Abuon Fafa of course and Sally nek nga julete wa tay dal mom nima julé nexna depuis déma nak ma ngi passé suma yéré yi na xam nga tamit julli su ré jot rek excitement bi sa yéré yang ko ñow sa dalé yang ko rancelé tek ko side xamna né tamit lolu xalé ya ko la def ci time bobu nonu way yaak ci lolu ba tay dé ha ah dédé way dama contane waaw nik sa ñow su naysé fokk nga taaj ko nga sét ko so ñu def lolu ci suba suñu éw sangu topoto xalé yi dem julli buñ julé ñu rey rendi xari ha nga nak ñun jobeni dañ bëggal lég res gi fokk ñu def ci dara defante mom ha ñu def sun laka bu baax ñu enjoy sun bop spend ko sun family because julli nek na lo xamné ya sa family yena ko wara spend num lolé munti té dal tobaski dafa nek bes bo xamné pour mbokay ñu dam nga mbokay nek together joko wante woné wante mbugel woné wante affection ak yoy nonu so tobaski dal suma tobaski non la ko spené tamit ñu guestu niwi dole ndik tamit ñomi tamit ci lañ bokk parce que tobaski joxé la bes bo xamné da nga gëné jox sa mboka so non lañ def dal ba taxna buñ joggé ci lolu ñu ngi ni nak tew fi pour face ene ñew nak defante gaay ba mbax comme gaay niñ ko waxe ñu toroxal seytane ñu toroxal seytane man nak suma xar gi comme ne ko waxe rek suma xalé yi suma rakke yi ñu ne ma ren buguñ nga dina xar ñom dal they went through the balwo service dina xal ma xar bu mak be nga xamne daf ma surprise dama tok rek ñu deliver mako suma kër xam nga lolu dafa neex ci hall so ma ngi leena gërëm ñom ñep ci lolu because it's always good if people think about you so and ñoo nga xamne ñu ci diaspora bi daf leen noppal sa yu nekk mun nga dem all you have to do is go to the internet nga www.balwo.com mun nga order everything for your family and make sure it's delivered to their doorstep that way so leen yo ne halis duñ ko lekk comme suma masi man boma yone won xari 15000 xamal ne bu 7000 lay jina dem jina dama man duma jina xari 15000 ak problem yu bari fi so yu bari ci dika bi fi lolu man non la julé man tam reyna suma xar bi ñu togg dem setti suma papa setti suma mam ba pare rek ñew fi fas ene nak jakarlo jalimadi waaw comme dañu jakarlo jalimadi ñu bëgga jali mu def two songs su ñëwé rek mom tam ñu laaj ko ndax la julé naka la julé jali nak war nañu laaccé ndax amna ajaratu mam bam rayé xaram kanako togal xam bi lolu dina am solo ba pare tamit war nañu xam tamit na xar bi mbokut ko hakay nga té xanga gëwel ak ndawal waaw kon ñu baye jali mu def two songs buñ délu sé rek dinañ ko laaccé mom naka la julé mom tam jalimadi yes
Nena tijambi, defa tijambi, kanta kana fili lombali ya molote. Nena tijambi, defa tijambi, kanta kana fili lombali ya molote. Ula jana furu mantoro, yedon masiki manto. Kwenia, kuzidolo, kuzili barani faito. Monte feliz que não são coroa. Monte feliz que não são coroa. Erigine nem calita da saudade. Enimali nem calita da saudade. Quilina miririta mauie. Quilina miririca. Quilina miririta mauie. Feliz que nós somos.
jali wodi ya tobaki jali sali gis nga jali fum duggé gis nako waw jali té li starting bi rek la dugangun ci biir kon suñ duggé ci biir xawma jali nu mo def xawma fu fuñ jëm xawma fuñ jëm mom xam nga man jali mën nako déglu fi ba suba no mom freestyle bi sa before show bi start bo mo gëna tojangum hakay bi nak mom intro bi la rek suñ duggé ci biir jali Wow, but I read the Habitovsky to everyone watching out there. Budey ang nyo setan, tenga neka ko hamne sa yun neka yang nyo topo chikir fatu. Nyung lai wa Habitovsky. Wai nak dijaji for buba haba sun partnersi. Gamtel Gamsel, Lotto Gaming, EJ Investment, Universal Properties, Steward and Co, Gambia Revenue Authority. Gambia Civil Aviation Authority, Granville, GIA, Sophie Milk, GPPC, Granville, of course the People's Bank Trust Bank. Yes. Di gërëm ak of course suñu sponsors itam Baluo waye nak di gërëm bu baaxa baax CK Creation ñom ñi nga xamné nak base bi lum reey rek ñom ñoo ci jappa. Kon jëlé ngamira nga julu fu la ñëw ke ni mbota ji rom sina ka ca do man ding keja. Basti. Yes. Thank you.
zangare Sali, comme nous avons dit, fils de Tobaski Special. Jali Mari Kanute, Jali Nak, Warnanyo, Tainak, Fim Dugé, Mom, Mashallah. Jali, Jali Nye Bismillah, Ker Fatu Tobaski Special. Fatu, Abaraka Bagi. Jali Bari Pare Nina Tabale Kede. Tena, na sumayen de ten. Jali nak mu ne daf ko sedda ko hoyo fanni de. Ko di salon kon mom ñu gene fi. Duba. Jali yo nak fi nga gene tay falla. Fo duga. Fi de. Kuma joge way ci track bi moma ñewal li. Fulo jarama. Di Modou Sow. Ndeysan. Di suma harit. Ndeysan. Suma mak. Di ma dimbali torop. Moma ñewal haftan bi tay mom. Tobaski bi mom. Moma jox bi. Mashallah. Wow. Jali covering ko ego alamana salisiyala alama mabela jarla beduala fo salo ni salo alama mabela jama jamala lafte ni nka la folo jali mari salita nyadi fatu alamana salisiyala amen kan so sima yani jata kende yani haliye firewani laban kunyima amen as usual len ka salinyame me jali mari long isalon kamuru jali kundal nimbe salila ngata na korda baleto mbi ka benjile family bi ka benjile ka salijele nimbota salikerato kabri mbota salikerato na tana kana sajio fanam fa galon jaloni subu jali kunda ngamra le ngol ka si awtola de ka jalol ni le jol ni mafo ntel subu kay ha be dawda nimbi je al bije le jel le fata kar je kunda bi sabale fata ha sirifo ya fa jali mari ya fa ani juma ani merol fana ya fa merol fana ya fa andi man tara jan nyaaw nya ambe andi me na mero kontona andi sey kontona New York ani bari mo mi bebe New York ibe njubela be kontona salola almana salisiana
bari jali butun kabire le yango fa jumale le yango busuye jumale tabiroke katu mang mang kuma moy ko jali madi no mo nyobe so kono kaming obi keta safono ke kana ol siata so kono baka so ning kamba ning wale saji busu na sister sol fana be so kono wale ya tabi safo na mamuso so da folore bari mbaka na wa jali kam ko sali man jali madi dal jali madi lan lay xaar jali dal dafa mi ni defal ragal xawma la la ragal dal way won nañu ko wax te ñu tok fi parce que xamna le xalé jigen ni bari nañ xalé jigen ni nak kay ma wax len man ki suma chaamel ni dama koy wanter ana ngeen because dafa melni mom dal dafa dafa bañ ah jali mu neketa no mambala doko fem fem di nala watul fanam and then nimbeduna ko to fanam beduna ko le to me ala sama sinin te bolaji hadi wala tinan benna time fanan taka but nalon preso ben kan me te nyam sai preso mara ta sai preso tambi ta sai kay te fo te tu laje sai kay be ba fa la gambe non si duwani hadi inshallah te mela ate mela nalon ma la fi promiso kala because promiso ni o ka ni o ka te be life let entende so la fam ba tuna le fo na wa to si ta si na gambe non promise but sai o men dela na na ko ke du na do ko ke folo ha wala ko ita aha asam wa jali ñu gis ne gitt nañ la diga xamna ne playlist bi di nga ñoo ñu jakarlo ma yow waye tamit ñu gisse jali gis nañ ne tamit togut gis nañ ne jali mu ngay dem senegal gis nañ ne yaangi am project ay de samba gis nañ ne tamit yaangi tukki di train ay tourist yo xamne ñu ngi ci yenen dika ñi nga xamne ñu ngi bëggal lan sun instrument si muy kora bi am sun tradition bi as well mun nga wax ñi setan jali ci lum neeka wa siluma neka contane na ci la tebi torop siluma neka bari na torop comme man kuma xam nga amna music rek lay def te music motax tay fuñ tolu ñu tolu fa tay ci project bi ma ñi kono neka moy ma ay décembre moy afro classic kam ba dama gëné won album di 18 février bu passé ni ligé bi continue bala lolu sa dama defon to ma suma band bi ñu defon to belgium playfa def ay festival su mak play fasi festival su mak yalla dimbali ñu am fandam ñep ci bu ñep ci ci la ligue album bi afro classic te lolu taxul ma tok ba legi fum tol ni ñaari album lay wajal inshallah man duma baye dara mu noy you know fum tol ni ci lolu lañ nekk and then ñu ci after lolu after album bi inshallah dinañ try pour def totam su sobe yalla ak yonentam you know nit ñi gej ma gis tam ma ngi ligue because music dafa metti trop te music dafa ser té man music type music bi ma def suma yakamté rek dina yaxalu bari so motax nit ñi duma dé faral di gëna sa yu né dama dé tok tek suma time liggé music bi fi mu wara jaarale ko ci ñi nga xamanté né man ñom oppa experience music bi because music du tay ak elek tay ñu ngi ni ñu bari tay ñu ngi déglu Bob Marley té bu mu gaño yagana tay amen ñom ton c'est que nit ñangi déglu sen old songs ci belégi so man tam suma music non la bëgg mu mel dama bëgg suma fi nekkut sa elek nit ñi diko déglu you know belégi ñuy xamné li music bu baax la bëgguma fe baye dara li nga xamantene baaxut comme ya fu ñaami drone niko kanu ta kunda senegambia wo mu fenn ci mi alonko amon nu musico la carola niko jamalan jalima di fati ha ni yo fo momoy doron yiko jali bari manyana mistego ke la musico to bi ni be musico jube la e la musico la carola la salo kabrin kachate ko nyelo ko ifama e mintu jang akota fa ngoy make say ni nang 1 year after iba fa la ni jali mad la musico be tembe da juma say alhamdulillah mba katakan ne demande man ko musico man sonea aman dia fa doku kolin non ndan tel mu dindewol ti halisay ni ajen ko mom futam fama fa won singota because cool le bije me alon te mawol don halisay par style be research tan sil ni molbe kacha kan style molbe makoy kan na family be makoy kan ne pour kal landi silo kam kas yalo music katara chato ta sonya ta bar ka maintain wala maintain wala ko wala ko le ata so me entelon kabirna kuma sanim bi medame bi jele man tara jikan ni man selam buka ji so mbe wala try kan and then na family be makoy kan na instrumentalist sul fanan be makoy kan pour kaw maintain no because zafono mfama ay men ka siata ay men ke gambia fana siata mfama don jaloti me ala telefolo national troupe loja yalo te man national troupe lo and then mfama le follow kete jali follow ti me national troupe samba america ke samba tol dulalto so yalo te mo ke follow bari style
mbakata kan ne wolong aidiyati lafta ka menke insha Allah ni ala sonta be fotala wotol ni ala sonta if amala music o karola fana ni ajube traditional music lom jama jama ka ka kuma batu faluma ka to ate ngalom minna ni ko banna kanute ani mansa kelle kasi ate kam mansa kelle jamu ayatina fon ay ranyin don kilo inspire sadauda sadauda kairwa jora ay wo inspire bi na musico be falinka mol ba fukanko ngara ya nyanto bondi la musico konale fo mu fenete min nyanto bola musico kon ka to nya wolo na ado nin ci sanu ha yalon nin kolchote de lament nan da hana ta si gambia sote tale pa bi le mentu jan hani sen tellement fenke you know okay musico be beti atale bari memu gambia ti fam ma nyana ka nyina wala memu gambia ta bi jere wolo kanyin koral me moy ani nyim bala fongol wolle ben sambala lafta futala dame because ninte ko bi def banna kan telam famati mule nje sila doto nte hani say nasilo blare but niya je nimbe hani ataram be mbala music kala ka mixo kora e taraje wala bala fongo e taraje volonteti ni o bota jente man soto ko te wala tinan ka ubam mande te mbe safuno mba mbo fola man sakundai ni be nyanta ko men gena support la wolon na culture because binia je sati dul bije katay ka kora awo tol mini ka kudul ke ila culture ka wala sambaji bo gambia talen men be jate banna fola bo maybe hakilol le mam futaji folo rek ka lon ko fengol be janne because pabilia tu janne nte le malom ba samba la nyame ba niya samba nyalo rek insha Allah da tofuta da be futala je wala nante nsi music gol be ken nsi reggae music ken nsi mballah music ken nsi afrobeat ken bo nana ta traditional music la mon fiya wala volonteti wala na ni appeler wato wati mul khalo ni non jali mari famati ila identity lo wati wala wati ay sale amna solo jali lim wax fi tay suñ culture suñ identity bo deme senegal ñomo mbalax way bo ñewé gambi manding music bi kora bi ko fi out lenen rek kora bi fi nga ñewé jang ko lolu amna solo this instruments yo xamne den ko mom ñu mom ko war nañ ko mëna promote pour outside world because stay setal gisna jali ak sona ak ñenen ñu ngey jangal tuba bi kora bi te ñom dañ ci am interest because ñom dañu bay sen digay ñew fi ni pour ñew jangali so yena say dafa di jaxal suma gisee ñu nga xamne ñu ngi am li parce que music mën na ne sa fi la baye ko because ñom yu sundur ñi nga gis ni ak gaay yépp fi lañ daan ñew ah ñu ñow jël fi ni li nga xamne mom lañ mom ñu ñow yobbu ko sen dika so fakk na ne li lu am solo la warna mo nekk lo xamne dañ ko wara bu di practice de bolé ko sun music yi lolu moy tax ñu stand out parce que nikki mënu lo roy ba daha ko ko non sa bop nga mëna doon su ko défé nga mëna sel yow li nga mom to the world nga xamne dinañ xamne waaw ñi li lañ mom degal mol franco when it comes to even though identity ñu bijélé na culture ñu kora to bari mol ko when it comes to mandim music there's no originality mansia killing killingum anu fanang iko ka molu don kilidron wala siata je mbuka jama jama ni tata youtube ite jalibala youtube ite jalibala video jalaje ni tata youtube killing killing jalimadi la video molko munatina mandim music a forta nyami mandim music a diata doko nyefang tonya tonya this boy mimbe boy bi nek France naka tula is it Boussa Fili no anaka Sidike Jobate bu Jalimadi weye xam nga ne Jalimadi budé yuxul ak Daniel ak no Jali mom moko da ha weye but lutax ñun suñ culture why is it that our music cannot get to that level bul faté sona at this demba demba la Sidike kagn la fi bena wax la leena wax wow Gambia ño tax ñun mëna ñoo nek star sinaka because music dafa sér Sidiki man ma an soumana bi kuy play kora dem nañ Mali mit nañ ko mit nañ papa am ñu tok wa xam ba ñoñu papi Sidiki mamam kuñ ko tuddé ak benen kër bi Jalimadi Sousso ñoñ ñu fa dalando ñoñu ay gambien lañ ñu joggé Gambia dem dali Mali malien yi def leen goal jox leen kër jox leen lu nekk station sen domi ñu jur ñom Sidiki ñom Balaké ansumana xamna luma wax te ñooñu sayu ansumana play kora ko de wone li de suñu dekkala joge waye biko sambala la Gambie affaire yang fi
bo xam ba luñu wara promote lañ promoteut waaw lutam digala suñ jiko la dañu baye luñ mom dem waaw because dañu promote li nga xamantene leer na la lool du Gambia because ñun danaka not ne sax music giwel rek fi am giweli olof yang fi ñom abou an fafam fi ñu ngi def comme I mean, tradition music you nice. Té suñu wéy di nga xamné wéy kat lay. Wa so leen baye nga jël keneen ki nga xamanténi du wéy kat la dibélé wolo music Gambia. Loolu lañu wara ñëk baye. Moy lu baxut baxut. Lu bax rek ka bax. Té so gisé yenen dikay ñu raw ñu moy lu bax rek lañu promote. Lu baxut dañ ko téggé nalé. You know so ñun fi loolu moy suñ problème. Sidiki musicien bu bax la. Té daf ko tek ci yoon. Waye tam no muna muna wéy. Té amulo kula taxaw. Du dem. Bo sété ni Gambia jiwe hani music recording studio bu correct ha gay won nañ ko but what do you think is it the government or the private sector ño wara duggal sen loxo ci music yami reju malé ñanti daaduna music wol prioritam all stakeholders because obviously I know for the medias you see every time because show jelebe artistul nati la but even to put a good band together is difficult but who should be the priority jumale nyanta makero kera pour music industry etam yeah ila woni nin karo beti follow nin la sona music eta fon si selfish le yeah gambian ol bi te gambian moma fo musiciano kanana ja hani ntel kata sati dolton bon ni musiciano natana ja itandala ko ni non tel la michael jackson ti I am a musician about respect but let's say ni musician ko tenata en tara gambia jang e ka etandal entel manke fenti kili fulan jang fo government osa dabulante la music to sati dul biji kabri lafti la music yelo e foreign music stop le for 2 years yes mona la gambia te okino la entel bi ndama wol lebe jang nte muy la brodalati niyante makoy ye famale makoy so munan nan ka bong ya ka dol makoy ka tambi kam famol makoy isi gambeno je bi ay jali do bondi nan sati do tay na ay million di ya bay jali mali bi ja abuan fafa bi ja te fendi le la etema ete kay fanko mandi mu gambeno te bari la gambian ya de a jakalo warta because momam balay si muso banta bari kala ni ne famol because ntel wato wato ntel tata sati dolto and so mana felen tata plate belgium ila one of the best artists in belgium naplate ka bin naplate bari voyalo ne kontel la vocal betia tati bara la mulia mutanyame e ma muta wanyama bari te blem la anyanta kala wala nyama ntel fanan jang a jalibao ni jaliba na tana ke sanoti na jo million la ni jaliba jo million la ntel si hanyi ka fo en jo 500,000 bari bin tata hanyi la ka 500,000 ni ni ka ni ya ni ka ko jalima di nyama ta ni nyama ma music is expensive to be ni left on a video ke member ko sidiki te sidiki be 300,000-400,000 dundi la video to nte ma wosoto yemune expect lebulol te kino la client ni non different je bol ka music on me play wo equal le play band ko do le te music oto music o mantarantel jiu kantel le ba ke ka music oto te nin cool ko le ata dawa dandi sen na parents sol le commande ko ko ah so tunte because titano bla ton ka fa ko ma ko nyina sen ba male commande na fa ah na de cool be ko le yarin laftale ma ko lafta ka ni recording tenin ten ke because musico mantara mol jokam ni non na problem oti and then ning gof me noy mol ma ko membentel londila wolon gale invest musico to and then a performance venue dala pour musicien only because performance venue man soton kany venue mel be you see be manke performance venue ti e be mu holo la ti tere bon tel musicien o fenne mantara lolim pour untel ntel ka kool be fole ka fa ko benin ko lo dun la jande benin ko lo dun la jande baral nene ya moy la benin ko lo dun la music wolati te music bokata le men ka tina atarata le ko men ka sante samba yusundur djube bi na tata dawo dandi ay men be soto kana di senegal ntel fana ni fen fen di soto Gambia lo salé lolu amna solo wa lolu amna solo jalilu mo wax lu am solo la parce que soko setlo fatu ñun sun dika bi fini li da fiaga because da nga gis ne tay nga nek artiste sax nga dem si ki nga xamné amna atelier o amna boutique o amna salon
pour mu jappale la jox la dara sa pour nga sol ko ci clip bi su ko defé lolou yépp it's a form of advertisement for them yo koku nonu dang ko jox lolou ci free ah koku nonu su defé music video bi su song bi jehé credit dina gëna fofu nonu way da nga gis né ni né jappalante bi lañ wara def ñun sun dika bi fi dafa bari talent comme nuko jali waxé gambie rek fokk na when it comes to entertainment ñun ñoo dess gannaaw because even guinée bi guinée sax ñom ñoñu raw so man dal xawma luy sun problème way war nañ ko guest wat su ko defé ñun nit ñu mëna nek affilé bo paré yeen sa ay artiste ngeen dañ leen wara def ay ambassadors su ko defé ngeen gëna represent because so hole the likes of ñom Wizkid recently rek mu ngi def mu ngi bokk ci Beyoncé album am bi Burna Boy as well but ñun dal Gambia fi ni war nañu guest wat sun bopa because entertainment linga doona linga xamné daf day yok comme comme sidika warin ko faté gannaaw tamit digal té deguma la dé tay man suma amé fi $1 million halatal ñaata instrumentalist lay fay halatal ñaata nit lay ligéel ni ma fay ñu ñëpp wa fal né halisu fu mo dess fi la mo dess li moy problème bi fo Gambia ni di halaté non not né dañu soxoré yenen wa dékay waye mën nga léna indi waye nak soy fay make sure so fay benen musician ci biti $2 million ngay kati $1 million tek ko ci loxo jalimaari because level yi duñ bénn because man expect ma nga li nga fay yusundur nga fay mako because already mom dafa am lu mu def be pari ba tam $1 million bi nga ikati jox ko jalimaari lolou dina ma dimbalé té dina dimbalé suma instrumentalist because instrumentalist tam ay nit lañ dañu liggéey comme ñu ñoo liggéey dañu amin suñu staff si ñoo fay ñoo liggéeyal ñi nga xamantene dañoo défaral yeneen liggéey yi nga xamantene ñun dañ fa dey dem ñom ñoo fa dem yoy ñoo ñep dañoo am xaaliss comme tay xol cameraman bi Kër Fatou xam ba not Fatou su fay ñoy Fatou dafa fay ñooñu so investé ci Fatou Fatou dañ fa investi ñooñu ak liggéey bi dem wa lolu mo amé liggéey bi ah comme ka Tobaski lañ neka ñu waxtaan ci waxi Tobaski tamit tuti ñu bëgg xam Jali naka la dé spéné Tobaski after su toge ak family mbi enjoy ko ndad na re dem ci fans mi dem ziaré gay defaral len programs o ndax jali num day def su passé spend Tobaski ak family wa lolu mom daf day am because ñun sa yu ne ndé bégal suñ fans yi té man mom dépare dem séti mbokay tam ñi nga xamanteni giñ nga gisanté ak ñom ci biir julli bi nga mëna def yeenay dem ziar len ak yoyu no ñaanalante you know because somebody di julli yombut you know ken hamut du ñew elek so bu tay nga xam so su ñewé nak profito wel def li nga wara def amen dem ziar mbokay amen ziar suñ fans yi and then amañu suñ fans yi mom luñu la na fay ak nuñ gor lu amen gaang suñ gannaaw sa yu ne di ñu topasi du nekk so suma julli mom non la ko spené you know dem ziar suma fans yi amen suma mbokay bi paré naayit bi nak bégal len ci music unite lolu kessel legui nak liño def rek daño jalimaadi mbi ngi la sañ abuwon fafa ifanam bi janne mbi tol fanam bula lay nanang with two songs when they come we do two songs and then sinamur no mbari jalimaad nim bano bi natol bi jang fo fanoyke dekay nal mam bari mam bari ngam ra sa daawla la julo jali wodon kilo dal I think so far that's my favorite song though sa daawla kay sa daaw mo famale kade kabin tata na musico ñu play ak akala muso yoko ak leedi ci leen yak ko banaka ñi la la ñu ndeysan so wo dam may en content la manke quality ah bo kabin tata na la ko ñi sapapo fi la day ñew ndeysan ala muso leedi ci leen sapapo fi la day ñew wel pa bi be pare muy kat xaliss bu bari tek ko ci loxom mu dem ndeysan wo dam may en sewole andu sa ki baye bari hani wo abukanyina ha kabira ya moy mama fati dinke ha yala ha ba ma tumu wa mama le so kabin ko mama fati dinke le ka jeleta wo dam may en content le hani am million dina bari kabira jeleta rek content wow woku maya ta baake jali ya moleti kabiri fama kam ñu jamu fo bi ite fane lono ka wol jamu woku maya ta baake jali maria baraka baake saying say abon fafa fanan dundinan e fanay nanan e julufu lake ni wo botaje drong nse jali mari aning banonati sali kon ñu baye abon fafa ñu yexse okay jali mari thank you very much waxtani amna solo lol dig degen len jali lum wax amna solo musique gambie bi tamit war nañ sey jappas ko defé mu dem kanam comme yenen rew yi ndax gambie tamit ñu nit ñu am luñu nawo abou anfa fa tamit nanan len machallah
ñomit ñu ko origay sosay ibakanne non la sale nak sa sosé mom man sama sosé dama nak sale nak abone fofa dama len yakamti xam nga dama len gije jakarlo ak ñom hale machallah mu no wey man fofa bu yoxo rek mo machallah ñom mu nañu wey te sen liggey bi tek nañ ci fayda. I remember back in the days about 2012 bima liggey ak DSTV time of this and keeps jam sa yu nek rek the first musician nga xamne daf ma ne indil ma len ma indi len live ci sama program bi. I think it was a new year special New Year's Eve special was Abuan Fafa. Te ñu def lu nice represent Gambia. Xam nga lolu dafa am dañ ci lay fiir. Nga am musicien yo xamne ñu ngi represent dika bi waye buñ démé international bi Sénégal ñu mën ñoo represent. Ñu né musique bala nga xamne musicien nga Jaliba momo musa wax li nga jaala frontière. Waye di woy Gambia rek jaarawlo frontière. Yo bobu war nga xamne sa musique jaalagul frontière. Musique bu jaar nak frontière bobu du musique. Kon tay buñ amé ñu melni Jalima di ñuy dem Belgium ma ngi gis video bi mu ngi nek hall ba ngi fess mu ngi woy woy bu neex so lolu limu woné rek né Gambian music mu ngi dem xalé ñu ngi try xalé ñu ngi liggéey kon lolu amna solo kon légui fogna abone fofa paré na buñ faré rek ñu duggal len ndax paré nañ ñu duggal gaay duggal ci ak sen sensé yu rafet abu def grand bu ba mu nanan hakay abu nanan la mais wex bi abu nanan la fafa tamit ñew hakay indi lemon greenam waaw ma sha Allah gaay rafet nañ lool ñu ba gaay ñu duggal ci su ko defé ñu ñew jakarlo ak ñun ba paré jakarlo ñi len nekk ci setan waaw fafa mom lim sensé nice na hakay wa fafa fafa ñewal fofa da ngay def fofa dama ne jigi dama gije jakarlo yim li neex ci jakarlo bi moy waw den na namon kay ma len raw ma sha Allah fatou da nga def bam bax ma xam ni nga def rek fekk fi yo kay mom dang ma ñew rek dabali kay uppuna abu wali nga gram bu ba nak lan la ni abu waw ni contane bu baakha baax ku rema di mo rek waw ndax ma sha Allah waw li fa wax jakarlo kay waaw tabin dore ba legui ma sha Allah yow da nga waaw sal wa fatou di contane bu baakha baax di la nuyu di nuyu ñi tew fi ñep waaw namon nak sun jakarlo akay ndax olof jaay daf ne dole jeen ndox ta ku amul wëru way rek yomba bu ma deug sank da nga lal fu noy akay muy bañu caps di gis ya xolo ci dara touré ma ni mori ndax yow da nga xam gi di artiste xam artiste bu ci ne li sa wot ba taxna bi nga nekké ci télé bi ñepp nga daan jappalé ñepp nga daan émalé té yit ñepp nga daan wané ci wané bo xamné ma sha Allah dañ ko tek ci yoon dina professionnel mun li nga def kon di contane sali tay jakarlo bi ni di wax ñep dewenati waaw bu dewen na re ñaaw yalla melni ren amen yalla yok jamm ci rew mi ndax ku ne xam na ni jamm ci la lepp xaj ndax su ñep amé jamm rek rew mi dina nat dina neex kon dewenati gaay wa abu li nga ñepp ñi ci abdou tay xana bi nak buñ paré nak ko jox sama alaji abu non dama ko jox alaji bi abu fo jaar tay nak sansa bi machallah wa bi étincelle couture mo fi jaar moma gagné bama gañu ndax ku ne xamna ni ñun abu ak fafa sansé suñu yef la hakay dafa bok ci suñu bagage dafa bok ci suñu bagage ndax até soné tel rek war nañu xamné ñu xamé la daal ndax dañ am nak relationship yo xamné dafa nice ak Gambian designers yi ku ci démé né suñu yaay Aïda Sen Conté Serie Alaji Conté ku ci démé né ñom Anti Tian ñom ya awa Konaté ñom Ziza artistes yi designers yi yep ku lim djum ñep suñuy way suñuy xarit lan ndax fu abu ak fafa tewé way bam neex fans yi dañu xaar ñu sacc bam rafet tay gis na len nak ni ngeen def machallah hakay sike len jaar de waaw sike creation lu bax li waaw sike gañ len ba ngeen gañu machallah wa fafa yow nak fo jaar nak hein to parce que rek mo ubbi rek ma so hein wa bi mom nak machallah wa di balu akhe ñep di bal akhe ñep ñaanal ñep jamm di ñaan yalla def jamm ci rew mi
ndax jamma ci la lepp xajj Fatou rew mi nek ni rewi jamma la Gambia yeah. den war di gëna bayyi wante xel mm-hmm. gëna éné wante jamma ñu ngi balu ñep axna ndax tobaski biñ nek ni wow. wéru balu wante axala xeyne nak rek waaw fa mbax waaw waaw fa fa kana lay xar gi abo ah abo ma fa jaar abo ya jaar ci xar bi ah waaw hakay waaw ñu ndokale gay tamit ni ñom ñaar bu yagul ni lañ sey ah hakay fa fa ci abo tamit sey congratulations congratulations thank you so much nak kon nak kër gi neexna opuna wa nakala ndaw ci defé nak ba nga jaar ge jume rek be xar re xar gi nakala def nak wa ndaw si nak nim def nak mom machallah ndax xam nga ñun gëwel dañ bëgg lu baax waaw waaw biñ défé jox nañ jigen ni ñu mari na def baax baax yi def xéti baax baax yi yépp ndax machallah da fay bës bo xamné waaw dañ ci wara bëggé da fay bës bo xamné bësi julit yépp la kon dañ ci wara kon gannaaw buñ balu wonté axa dañ ci wara bëggé contane ah balu wonté axa ñaan ñu téwé ko ay déwén yu bari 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 ah ndax bës bi moko laaj Fatou waaw ben def sunuy xar ñom fa jigen ni ah ñom mère peloko wa ana sama xarit madam may nak defar ba ba ana sama xarit di mère sa xarit ba ba ha deysane ha waaw ma sha Allah def nañ ba mbax dal waaw ñew nak tok ni sanc ci ngon ci ba bax ñew nak jakarlo kir Fatou waaw rek toro gay na mo nañ la de ha ñew len raw lu bare bare way am won fa fa ci duñ nekkon xam nga man nak gej na fok fok ngeen indi ma batu fuñ tolu right now fan lañ tolu ci music bi right now waaw Fatou laaj bobu laaj bu am solo la ndax yow bano jakarlo ak yow dafa yagge lol waaw ci jamono yi guddé samedi ci jamono yi gew gi hakay li fi jaar yeb bari machallah li nga def ci rew mi suñ ko narona lim du xec ci plateforme bi ndax machallah ñu bari ñu ngi xol ci liggéey bi nga def di ci roy nga yaga xamné tamit lepp gambie la xamne nit ku ne li nga mom mu bari mu new mom nga wara sago mom nga wara ndamo ba taxna abou ak fafa fu toge rek laxu ñu ngey fexé di liggéey di bégal fancy bu yagut gis nañ ñu genn leen sargal album muy album bo xamne def nañ ci traditional def nañ ci modern def ci afro def ci salsa woné ci different facette yo xamne abou ak fafa ko music dafa yaatu woné nañ ci different xam nga dimension woné ci different genre of music bu yaaku tam nga gis ñu def sun 10 years anniversary ñu def ko gala dina ndax baño def gala bi nit ñi dañ né abou ak fafa lutax ngeen di def gala gala waaw dem leen ci ben club rek li mané leen dedet dañoo gala bam neex hakay ta bin defé sun gala table yi dafa fess del ndax den juddoo ci réew mi maggé ci réew mi yaro ci réew mi le jambour ni di ñew di ko fi def ñun ni nga xamne ño fi juddoo yaro fi war ko mëna def magge fi warna mëna ne hakay ta ban ko defé ñepp ci ko rafetlu ta gis na ne bam passé gis na ay ñeneen def ay gala hakay kon machallah kon lolu machallah lolu mo am na solo waaw wa Fatou ñu laté abou ak fafa ndik nit ñi dinañ dé wax né or naané artiste mu njapa ku len japale pour music bi dem kanam ha nga complaints rina dikabidal ak yoy ndax am nañu len di japp abou ak fafa tamit sen music mu ngay dox comme waaw sali laaj bob nak laaj bu am solo la ndax fogna abou ak fafa don tok ci tele nan amon japale amon ko nu japale wala li ndax music dafa yaatu music dafa yaatu ni mako waxe te nit ku ne war nga gom sa bop deugal la nak dafa neex sa rew jappale la gom la waye yakar na ne abou ak fafa sum genee fenen fudut gambia sum taxawé sum talen lañ fa woné li fatou wax légui ndax kérok fête de la musique fatou yañu kol fekk bob ñuy wajal july fort bi wa atlanta di nuyu wa atlanta yeb waye kérok bin ne ay gambien ño wara place yi place de l'obelis ñepp doon daw ci di xol gambien artiste lan leen indi lan leen wara indi ndax fokk na ne amna ci ñu ci bari ño xamne tay dinañ def lu nice ci rew mi waye xamna ne ku leen joxone ay million tamit xejna so leen yobbo Dakar ñu am lu yek wala feel ne they're not confident enough waye lolu machallah ñun always dañu bëgga di cross borders di wone ne li ñu jéggaani diko uti ci biti amna ci rew mi ndax machallah ta leen baang fi sun gomé lañ am jappalé ko Gambian music dina dem ci kaw ci kanam ci lu baax
ndax Abu ak Fafa always rek fuñ togué rek ñun dañoo bëgga gis Gambian music di dem fu sori ndax lolu tamit moy suñ doolé bëggun rek ñu naan ben Abu ak Fafa wala ben Jali Madi wala ben Jali Ba wala ben den bëgga ñuy conté and let's go xam nga mu dem fu sori loloy tax suñ industry bi mëna ag fu sori moy tax ñu mëna ñoo bayyi xel moy tax tamit ñu mëna compete ndax music tamit so génné ci biti da nga wara wone lo xamné du né Abu ak Fafa way den na Gambia motax fuñ ci génné rek dañoo def our utmost best to make each and every Gambian proud ba taxna ci loolu la nek dal way Abu Abu and Fab bo jëlé ci Jali Mali loolu dina wara am solo waaw loolu nak est-ce que yeneen ko xalaat yeneen ngay sétat lu mel nonu ndax fuk nga né ni né Abu ak Fafa ak Jali Mali dinañ mëna am collaboration ay ñaari ndax naan lañ té ñoo ñi seen woy dina yobu Gambien mi benen dañu ko xalaat loolu ñu ko xalaat bu baaxa baax Jali Madi kanouté ndax liñ nane domi mbor jangel bore yag yag dess na la mësa ñam mom den bokk ay bagage ndax liñ nane lor doona mu dégel ndax limo def daf ko donné ci ay wajuram bokk ciumbukay daal ñoo bokk ciumbukay Abu ak Fafa yeen la ñoo def donnako ci ndey donnako ci bay suma nexé né tama ñaari bor fu ñu neex tégué ndax soné dom la ci ajaratu ulimata jun moy ndanan bo xamné kenn warantetu ko mu donna way ci yaayam ajaratu ndey ngam bambilor dem ba ko du paru ten sangone parmi ci lambay diko ñaanal yalna yalla yok leram soné mbayen angul sin ker tafsir dem ba sun ker papa modou barom bay bok na ci ñeuka feñ ci RTS ndax ba mo and ak national drama troupe di feñ télé kérok ñep den daw ne len barongi télé kon fokk na né li ñoo def ni war nañ ko def Jali Madi nak ak Abu ak Fafa lolu wara mu na né la tak gaay nañ ko xaar mu ci yoon inshallah dono amna solo ci musique dono amna solo ci musique waaw lan nga fonni dono lan lay yok ci musique yi nit waaw dono musique ci say mam ci say yaay lan lay yok ci musique lolu mako ton akay dono lim yok ci musique fatou deg kenn ko jang deg bi ci yow mënulo ko jang ci ben school xej na da nga jang xam musique ak yoyu xam technique si ak yoyu non waye don na li ci yow li ci sa bir li ci sa deret mënulo ko jangé fen ci yow la nek li nelaw ci yow la nga yé ko waaw loloy don loloy lolou dafa am solo wa don lu or la ndax machallah ku ci ne tay say wajur man dama fogone sax duma def musique khalatuma won pour def musique ndax man dama gënona focus on my studies ba bima dem ba jéxal bay def GTMI dem na ba graduate bay def GTMI ben bes dal la tok ni rek inspiration bi ñëwal no fekk bobu dañ dan def ay mimin competition man ak fa di ci woyantu way nak suma fa ben bes la ma dégg may woyantu rek mu ne ma abu buma la déggaté nga wax ci kër gëw luy nuru musique wala woy rek ndeysaan moy reyna la lool nak bimu amé mané ma dem ci maire né ko ñun suma fa nak gis na né encourage ñu ci musique ndax loolo tax mu tel ñoo génné bayen ndax sun kër dañ gan def tegg sabari yé yoyu xam nga suma fa tel mu jaral ko mu bayyi négam dem rent tabako rot bëgg rek ñu sori art mané ko way pa lutax yow nga né ñun buñ def art ta yow yaang ci art bi mu né ma dama gis né Gambia music fini amut jappalé ndax man bama and ak Moussa Ngom ñu and def ay 30 something years ci music fogg na né music yi Gambia su doon lu am jëriñ ma encourage len ci mané ko nak way lu ci nekk rek dafa am lu ko dindi ta ñun ségem ay ndaw len ta li passion la ci ñun so ñu gomé den gis ngay sonna di daw rek ak mère di sonna rek ndax njabot di liggéey di def lu ne ak njabot kon man ak FMI sun defé musique jappalé len ba paré taxawal Gambian music fogg na né lolu warna mëna change ndax lolu biñ ko défé suma pa xam nga batay convince ko ñu def single bi mu paré mer né ko déglul ma sound bi né mu déglu ben yoon ñaari yoon né ko way oli li neex na dé ya amed kan ngeen record li mer né ko du amed dé man yow abou mi ak f ñoko way fekk bob daf ñu yobbu ci tarane ñu mer mo ñu ne dajalel na len xaliss ba mut dina len yobbu ngeen def sen single way sen pa bu len ko wax dara su liggey je rek ngeen practice su ñewé ngeen melni amu len interest ci musique way bi saam bi genné suma pa oma
may yoon ndax boobu xalaat naa ne su ma accès mu door ma bi ma accès ne ko pa ah sound bi de def nañ ko te ñun nag xam naa ne xëy na bugguloo woon ñu def music waaye lii passion la ci ñun te dañ ko bugg a def jàppale leen awu leen ndax den gis ngeen sonn di daw rek ndax njaboot su ma pan ñu su fekkee ne loolu moo tax ngeen di def music li ngeen di def yàlla na barke looloo tax nag ah ba mu génnee macha allah foog naa ne Abu ak Fafa fiñ tukki yëpp ak fiñ dem muy America Angleterre yëpp ay single la ñu fa yóbbu jaaxaloon nañu bari ndax nit dina def ay albumi albumi album soog a génn international waaye ban defee ay single ñu nominate ñu pour ñu dem ci July 4 bi dafa jaaxal ñu bari waaye nag macha allah liggéey rek a óor ndax benn single mun nañ cee def lu nit di def ci album lu ñoo def dañ cee jël sun time liggéey ko ba mu rafet sunoo clip dinañ teg sun time outfits yee quality bee yëpp nice ba nga xam ne su rombee feneen fu dut Gambie suñ tuddee Gambie tudda Sénégal tudda feneen a feneen a feneen dinañ xam ne lii ñoo def quality bu am solo la bu baax la. Musique war naa ñëw. waaw musique soo koy def war nga koo togg te su toggee anybody ku ko gis rek fu mun a ne rek bu ko gisee war na koo mun a xàmmee. waaw te loolu man xam naa ci. waaw ah biñ maa indil ma ay musiciens. ma yónnee leen fii ay artistes waaye biñ gisee Abu Wan Fafa tànna leen. te fekk kenn xamul leen woon loolu. démb la woon lu tey. kon musique bi am na solo te musique bi liggéey bi ngeen cee liggéey am na solo. léegi yow Sali. dafa mel ni rek comme waxtaan bi moom. mu ngi bëgg a yàgga. waaye nag ñu may Abu Wan Fafa ñu def ñaari son. xam naa ne man nag namoon naa leen bu baax a baax a baax. kon nag ñu def ñaari wëy suñ paree rek ñu war a mun a tàggatoo ak mbokk yi. ngeen alaaji bi ah ñu mun ko nuyu. naka la julee moom. gis nga doo Fatou. mbaa def nga ba mu baax rek. kër Fatou fii laa toog fii laa ko waxee. mbaa def nga ba mu baax. ndax xam nga li xew mooy. waaw. dañ nekk ci yoon di liggéey. te bugguñ dara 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 téye suñ yoon. akañ. dëgg la say dagan na. ak boo dagan na. waaye nag su ma nekkee ci suma liggéey. ku ma ci munta jàppale ma romb la. bisimilah. cay waay lii. yéen a dégg loolu. te Fatou nag am na solo parce que foog naa ne daal. waaw nit ki daal soo ko buggee da nga koo jàppale. akay waaw loolu rek moo fi nekk. waaw Fafa. waaw waaw Fafa Diong nga baax na de. jàmbu bee mi gën. waaw waaw an loxo yi waay. ci kañ moom. ay lay kee nga sango maar. ndax si dem ma waay liw bee. jàmbu bee mi gën. maalaw mi ci kañ moom. lay kee nga sango maar. ngañ bee ma samaam laa. jàmbu bee mi gën. malaw mi ci kañ moom lay te nga sango maay daf si demba waa liw be. malaw mi ci kañ moom lay te nga sango maar ngeen demba sama am la. biram bay la daado biram bay la daado alili si ñemee suñu maama des mi ndam daf si demba waa liw be. malaw mi ci kañ moom lay te nga sango maar. demba sama am la. lay te nga sango maar ma mori ma jigéen ma di sa njaal. bayu ma kiw mbay mooy baari amu tuut mbay. bayu ko mbe bayu janke yaayu labb soose. xadamu seetloo. abu mbay fafa alaaji mag mbay suñu maam nee na yaa ko mbéree nee na seen ñoom. adi
ak moyan lañ ci lek bu ñu gexé noy borom tukumba jambu bi mi ge malom ci kañ mo lay tenga sangomar daf ci dem ba waliw na mom ragneul ko sant mbay suñu mam tam sir ñepp la boole ñabote ragneul ko sant mbay suñu mam tam sir ñepp la boole ñabote ragneul ko sant mbay mam tam sir ñepp la boole ñabote ragneul ko sant mbay suñu mam tam sir ñepp la boole ñabote Moi maman, les sosies, sosies kumera mina njai, mi wore jene wachimanda, amfure aisa, abdu aisa, abdonga balanga, jalonga balanga re, sej masi mi wala jibanyulbe. Wa Fatou fo bëgg ñu def loloy ciambu bi yebige ñu woy ko suñu mam ndaysan tafsir demba jañ bay walé walax woon ndaysan ndax olof ñay dafa né ko xamut fi nga joggé rek waaw yaakar na né pour xam fa nga jëm dafa metti ndax tafsir demba suñu mam rek fokk na lool rek doyna ay bi ay dëtt ndax ciambu bi yebige malo mi ci kañ mo lay té nga sangomar ndaysan mamori ma ji genn mi ci sanjal bo borom mami walé wi ndaysan biram bayla dado ak alili sa ñen suñu mama dess bintang ndaysan muy woy wo xamne den ko woy suñu mam may ko kep ko xamne askan nga wel nga bokka ndaysan ndax so déggé ci woy bi mag nan ragnewul ko sante mbay ndax suñu mam ñepp la bolé njaboté so gisé lolu mbayen angul sen ndanan yu bari suñu ñewé gambie né mbayen kër ngeewel suma mam den gan toga bam bari ndax kër gi dafa jégé won féré bi taminal waye su taymi an joté dañu ring bel yi ndaysan fu way tollu ñew añ suma mam ne ragnewuma kuy suma njabot wala ko dut suma njabot ndaysan su ñam yi togué dal na ñepp ñew lek ba sour nan ba mandi kon ko koy tax ci dem ñu woy ko ci woy wi ci album mam yi def nañ fi lu ne ndaysan waaw kon abou ñu dem ñu dem ak my life rek waaw may ko fat you my life waaw my soul you're the joy of my life whenever I feel sad baby your love makes me strong ti rim gambia abou ñi ni fa fa ñi ni kess ñi xalé yi bi lay dañuy dem mashallah You are my life, my soul, you're the joy of my life. Whenever I feel sad, baby, your love makes me strong. Sasungi dami nyan,
baby bagadon sama ya you don't yeah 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 come on hold you baby shiri merma magadikna nyongi nan daga mai gay sunyu aka You're the woman of more, I know that. From the first day I saw you, my heart pulls for you. Why touch you, Lolo? Why? Man, I'm so poor. You're
non Fatou xam nga ni ñu am sa poj na di sa poj man am su kérok bama ko gisé mu poj dama bëggona dax suñuy fecc ak ah man am su fogg na rek ko la rek la mu né dégg dégg am ci xolé way fi mo ma sha Allah xam nga li la waxon rek li la namon ci yeen xamna ne wa Kir Fatou tam namon nañ li ci yeen suñu jakarlo sa yone ni lay mel way tay mom li ngeen indi live bi mom amna solo lan mo inspire way bi wa way bi nak Fatou liko inspire ndax ku ne xamna ne mbugel dafa bokka ci suñu dunda ndax lof bugante digante jeukar ak jabar digante yaay ak dom digante nit ak say nawle say dekando ndax fogna nit ku ne rek sa nawle rek war nga ko bugga ndax yaakar na ne xol mañal waru ci bokka ndax suma pa daf ne res paka su ci amone yon ndax machallah ku ci ne rek da nga wara buggal sa morom ene ko jamma ñuy wara bugante nak muy lo xamne man mom den mako laaj ñama xana yow da nga ko dund ma neel bu baax dama ko dund hakay hakay ku ci ne war nga dund lo war ku nek war nga gis ci bopa ci way hakay dun tok Kir Fatou ba pare duma fi nuyu suma waji ah muy dadi ñang jaay hakay dadi ñang jaay muy seti arbori bobu nga xamne machallah ndeysaan ku ne xamna ne ku fonka abou ak fafa la mom bañ nako ba dama nan ko suma waji bi la yaagaw ci man yow do ma may dalas hakay akagaw ci man nak jay akagaw ci man da nan la diko nuyu bu baakha Fatou han diko may woy wow waaw ñang jay ñu ngi lay nuyu may woy ga way nak sali bala ñoo dem abou won fafa kan ngeen bëgg nuyu ci julli ci julli nañ ba paré xamna ne soppé yi andi jamay xamna ne nak bo len limé mu metti waye nak amna ño xamné nak fokk ngeen nuyu len ci julli ci wa Fatou ndax dafa am lo xamné suñ fi ñëwé ba dem taw waxuñ ko nak mom han waaw abou ak fafa den len amal surprise bu doy war waaw ndax abou ak fafa deno wajjal sorano ah sorano wa ah do len ma bay fi nak ah machallah Kir Fatou kay dafa dem do len ma fi bay nak waaw abou ak fafa wajjal sorano diko wax gambie yeb nako ñep waaj ñep préparer gambie senegal waaw diaspora bi bu ken dess waaw ndax da fay yoon abou ak fafa joge fi gambie dem ba senegal def ko sorano doguma la sax lolu amna solo te gambien yeb war nañ ci japp inshallah tay bo sété senegambien music ben la wara don waye senegalese music fi moy sen keur waye ñun musique gambie warna mëna noor dem senegal def ci lu mel nonu ci yoon te lolu gambien ñep dañ ci wara japp ñep ci wara japp ñun nak dinañ ci japp ndax senegalais waru ñoo yobul gambien yi dara waaw ñep wara def bam baax ñew fokk na gambien ci rek suñu départé re def seeni moto rek warna ñoo wara mëna fess ak sorano fess kon nako ñep waaj 15 novembre abou ak fafa sorano waaw inshallah wa Kir Fatou nak dina ñew lolu mom plateau bi la ñew ñew rek tek ci bouté bi rek def rek capet special plateau kon waaw rek waaw lolu dal Fatou nak ku ne gis na lu yañ li def ni waaw ndax machallah aw Fatou dama ko nuyu hakay metro mbokk yaayo Aïssa waaw ak Zainab ak Fatou Fatou suma xarit ñu ño xamne luñ dugga suba ba ngon rek dañ cey japp machallah xamna ne so gisé abou ak fafa oté sorano waaw da fay goudi go xamné goudi go yi wané né sénégal ak gambie ño bokk ndey ak baye wayé yitt wané né ni jambour ñi di ñëwé gambien ci di jënd ay sobo yu bax di jënd ay sanjé di fessal xol yi abou ak fafa sun téggé sorano warna mëna def gisé fermé han kon gambien ci yépp du bési abou ak fafa bési gambien ci yépp la muy goudi go xamne den ko def pour buga woné gambian talent buga nañu woné li abou ak fafa mun ci traditionnel ndax li tax ñu jël sorano so xolé ñun li ñoo def muy koraayé xalam yi da fay lu rar ci musique ndax ndanan war nga mëna tok rek ñu tégal la kora wala xaram nga né der ñu déglu la ndax lolu fokk na né si nga xamé ku ci né fa nga mune motax ñu oté sorano da paré sun mam tamit dafa jaar ajaratu ndey ngom babbi lo dafa jaar sorano kon nanani senegal ak nanani gambie yeb bu gënal leena indi ci ben plateforme abou ak fafa woné ba paré nak woné né gambie machallah talent bam fi ndax dinañ fi jëlé ay nanan yu bare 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 ñu gungé ñu ci guddigi inshallah day tassu len lolu way lolu baaxa baaxa ba 15 lolu gambien yeb war nañ ko mark sen calendar ñu xamné lolu goudi gambie la du goudi abone sorano ñu ngi senegal
inshallah nañu ñëpp xaar ñu ñëw dal seen kaw ndax xamna né bobu dinañ seen faatu ci kaw mu def sañse aha kay ta xamna né keps jam sa dom yaay mo ñu ko bayé dinañ ñëw ak ñeneen ak ñeneen kon ta xamna né sañse yi nak suñuy ay yaay ñom anti ayda sen ñom chan kan ñëpp dinañ séti ñëpp ndax bu gënë ñu gis gambien ci yépp ñëpp téw señ ablay job khas mi nga xamne moy borom khas mo ñu jappalé ci guddigi ndaysan gambia ports authority wow ñoy ñi ñëk ñëw ci bës bi ndaysan tay la am confirmation ñoy ñëk ñëw ci bës bi jappalé ñu lo xamne ma sha Allah ñom mi di leen nuyu ndaysan Mr Jobaté ak wa ports yëpp nga xamne biñ doré ba légui luñ def bolé ci abou ak fafa wow kon bës ba ngi nonu gambia ñoko mom di ci o ñep di o ñep ñu bari ñu gëna ñew ñuy lajté nak sponsors yu bari ñew li goodies gambia la war na ñew mëna dem senegal woné suñ companies especially business yi nga xamné ñu ngi am business fi ak senegal ñu war na ñew mëna ñew ci goodie gi kon lolu ñun war na ñew mëna oté lolu sponsors yu bari ñew dina am solo li goodie gambia la november 15 dina metti dina tanga dina metti de wa dinañ dégg ay way dinañ dégg mbar mo far ndolli leysan xalam yi dina genn junjung yi koray yi wow. Machallah suma dom yaay jali madi kanoté ci bir wow fi la ko waxé ci leysan kon jeexna ndax machallah wow ku né abou ak fafa ci sorano wow né ñom jali madi ndanañ ñepp tew wow fokk na né senegal dinañ déggalun geja dégg ci katan ya inshallah jerejeuf abou jerejeuf fafa contane di contane rek ci ki jaar ci bop bi wow ak makeup bu baax di digon makeup bi ma sha Allah ñaan na ci suma combat de hakay di kon xawma yeen ku len laal wa ma sha Allah hakay kan jaar ni ci makeup bi dikon ah dikon wow mo ci jaar bi ak hair bi hakay mako gërem diko sante ak xalem yoy ñaanja ma sha Allah def len bam baax wow ma sha Allah contane nañ ci yeen bu baaxa baaxa ba ngeen nuyul ma mère nak bu baaxa baax man nak mère waron ngeen mako indil tay waaw waron nañu ah wa ana seen rakka joju nonu mën na wëy represent Gambia ci sen petit galabi Fatou car ma sha Allah amna ñu wax ne ah abou won fafa legi ñu ranal len Fatou limuy wut no Fatou waaw ayda ak fa dama ko wax waaw xam nga ne sun rakay ñoo ñu daxa wëy lay wallahi sun rakay ñu daxa wëy fofu ma sha Allah waaw man dama deg ñuy wëyé fo xamne suma yaram sax dafa daw wallahi muy Fatou di ayda di len ñaanal yal nañ agalé sago yal nañ tok ba raw fu abou ak fafa aga amin yal nañ tok ba raw ñu lu bare amin ndax am nañ sen style am nañ sen wé di wax gambia nañ len sentu bayi len xel ndax ñu ci yoon di ñew insha Allah jerejeuf Fatou bu gëna ko tuti rek waaw am joxé nañ date ñu né on 15 november waaw ticket yi nak nakalam fa demé ku buga dem ku buga ñew ci sorano bi ni waaw lool suñ ci tolo inshallah ticket ci gën Fatou dinañ ñëwaat ker Fatou ngeen ñëw playlist ngeen ñëw ker Fatou promotion bi ñun dal jël nañ ko assar dinañ ci japp ta xamna ne suma waji dina ci japp c'était alburi bi tadi ñang jaay ñang jaay koku mon mako jëlal nak lañ ko dé oyé mako jëlal permission mom da fay japp ci bes bi non jeexna baxna mom da fay japp ci bes bi da ko bëgg mu sañselu rafet ndax sañse yefam la waaw mom sañse tok ci kanam ñu jakkar ah kay ndax ku laal wa ñayen so laalé cété alburi machallah waaw dina doy waat waaw thank you very much abou thank you very much fafa ñu contane ci xana di ngeen def ben last piece bala ngeen ande ndax waaw kon ayam bëgg ñu ñëmal ha kay ñëmal ñu ben rek bala jëlima di ñëw waaw su ko défé ñu may la jamfa waaw ñu ko fo ñoy yobu muy single bo xamne fan yi clip bi genn na waaw kiko def di triple jj life ma bëgg ñep tatchu waaw tatchu len j life bu baaxa baaxa wax way hein ndax machallah xalé la waye amna jom mën na ligéyam bokk yaayu dani constant kérok biñ togué ligéy ak mom muy sound bo xamne mu ngi bokk ci sargal album bi de nuyu sol sow série amé ndjay mi nga xamne bokk na ci ñeuk gom abou ak fafa mom bim ñoo gom xamut sax li ñoo def daf ñu gis programme rek nañu yeen degana yeen ay jarbaati amen ngeen dama bëgg déggal li ngeen di def ndax amna ci interest trop ba yalla dogal ñu sign ak ñom liggéey ñom ñaari at ban defal ñu ci album kon ñu ko ci nuyu bu baaxa baaxa baax soul sounds mbokk yaay soul freza yeah jerejeuf ayja kon abone Wow domi jambur ku ko yaax da ko jurul
aduna dafa tere di takku leere ni soaya kuita jamfa amam betiya warsana ule lu nyaula ki nga yangal amu yag lol dande yakar moy soaya ki nga yangal lo am bokku kok mom dande yakar moy soaya kenen dara la safut bay hel ku planu julli wut ñaanu dara ma jangut leg leg mu feex yena say tag ngelaw say hejut non yi sawal de la kebal si lo xamuto yegul yalla ñu yeb la fi nekkal ba ya ha derbi kom ni hessel jum ñaari yoon bu ko ñettal suñ holi love ñu fessel yalla ñu yeb la fi nekkal ku leg sa morom nga dessel ku fi nelaw nga ebul yettal suñ holi love ñu fessel xolal ma di way mom jerna yere kule deful waful lu nyaaw photo bi ya xudere kero ku yomal xiyamé bu nabi xé mu nyaaw aduna defu tere di akule yeren di saway kuida Jeff. Thank you very much. Thank you, Jeff. Let's go here, right? Legi dinen indi songs buñ ci paré rek program bi gis na né ban members yi ñom gis na la ñuy fécc ñom seen bop ñom ñoo jël affaire bi sa mom abou wow way ba tay rek comme nima ko waxé gërëm bu baaxa baax suñu partner si CK Creation. Wow. Gis nga nak sali bi nga joge la gis sa roba bi. Sama roba bi fat. Wow, roba bi. Kon bayilo ko won hel ko non. Mashallah. Bi nga joge la bay. Sama jogat. Sama jogat won la. Jogal won gay sa style bi. Gis nga CK liñ def ak yow. Ah, gis nga CK liñ def ak yow. Mashallah. Wow. Roba bi nice na, piece bi refet na, test style bi. Ku nek ñewal nañ dal li nga xamne rek moy sa style. Wow. Wow. Ba pare sun kawari tamit nice na mashallah wow ruru dol tamit def na ñoñun wow mine tamit japp ci makeup bi makeup bi wow metro mom tamit nak mune so len sensé ngeen tok fu baax ma defal len dekk bu nice wow gis nga ko wow lolu amna solo di gërem bu baaxa baax CK di CK ñu Gambia bi fi rek wow so ñewé ba romba tourist di nga gis CK restaurant kon CK restaurant ñu ngi leen gërëm bu baaxa baax ci sponsor bi nga xamne ñom ñoo sponsor programme bi mbaku tu muy jigen ju mën goor sa yu artiste joge rek mu ko jappalé sa yu artiste taxawé rek mu ko jappalé xam nga lolu légui ni rek jalimaani lolu la doon wax support bi ci industry bi du musicien ci rek ñi nga xamne ñun ñu ci télé everyday ñu ngi sansé everyday ñu ngi sollu es lolu mënuñ ko
antal munuñ ko mun we cannot even afford it way ku melni ñom ak ku melni ñom Chan Kan Diallo ku melni Style by T ku melni ñom Aida Sen Conté ak ñenen sa yu solo ñu rafet rek ñom ño ci jaar kon tay ñu ngi gërem CK Creation ak CK Restaurant si sponsorship bi nga xamné tay ñom ño jaar ci bo pare ñu ñaanal leen yaala mun no leen ko ñu continuer diko def every time parce que xamna né yondu MCB na bi du nek sun last to basket program because last year defon nañ ko tamit ma gis yow Oli Nyang Ndiaye tamit ñu jël opportunity bi jalé gay everybody mbay momit mu fa won mu def lu nice ak yeen unfortunately fekke ko fi way yal na fum dem gene fum joggé ñu ko jajeufal ñu ko dokalé Fatou ñung ko jalé jalé tamit mbay family pagore tamit ñung ko jalé waaw comme tay rek comme ñung ko het tay dama éw 17 ans suñ last to basket bi ndaysan mo very emotional because ma ngay fatel ko bi ñoo sur programme every mbay mom dafa nek ko xamné daf ñu bugal bopam dafa bugal ñang jaay torop ndaysan biñ ko xéne programme bi dañ ko def mu ñew ak ci warté kuma waxone tay to basket du ko fi fekke in fact suñ programme wéré koor bi korité bi door na ci waxam mom pour ñu def programme koor yalla def lu guin jël ko fi waye di jalé pagoré ak njobot di yépp di jalé mbayen yépp banjo every mu nekk ko xamné yaakar na né Gambia du mel du am ku melni every mbay bu ñëwé ci history bu ñëwé ci art bi ciossan bi bu ñëwé ci ciossan bi lo xalaat rek every amna ci monenam man nak dama ci am bekté lol né def na ñaari programme bu Kër Fatou taxawé bima don def independence programme mom la andalon ñu wër Gambia dem ci Sadawda dem ci Safari man kiram ñu dem Loto Gaming muy ma wax history yi nga xamné mam yi nuñ daan def time independence ñu dem ci family Jahumpa ñom Jahumpa ci sen papa mu won ma history lolu tay machallah amna ci mbekté lol because dafa am solo suñu daanane buñ fi nekké ñuy def lu melni li ak ñoo waru ñoo xaar bay fi geena suko defé ñu door di guest wat ak gaay xam nga niki li nga mom lolu ngay ndamo so suñ gaay dal ñu ngi fi talent bang fi lepang fi gaay ñu ngey dundal nañ leen japa japa ci gaay li ñoo def buñ tok xaar be gaay geena fi suko defé ñuy tok di wax na ndeysaan mënon na li o mënon na li rew bi ñoko mom suñ ar bi ñoko mom lepp lu fi nekk dal ñoko mom neen leen ko japa yobu ko fenen nit ki mom num you cannot be proud of someone else sa bop rek nga mëna proud of te nit ki fi nga dem sa bop nga mëna togal fofu nonu kon dok fatou nañ day wax ne Kër Fatou nak mom dinañ wara taga sun bop parce que ñun sa su ne ñu japp ci artiste tamit opéré sun gaay tamit ñi nga xamne ño fi nekk ci rew mi fi ni di def lu baax ñu ngay try although amanguñ doole bobu nonu way ñu ngay try pour tamit expose sun gaay so man dal dina ne li moy télé li moy njeringi télé parce que niki dang ko so amé plateforme dang ko jappalé fofu nonou nga def bem ba so Kër Fatou dal machallah nañ continuer di def ñoo def ni rek inshallah dinañ gëna yokka ar bi yatou na way dinañ gëna make sure ñu gëna fessal mo Gambian artist because comme niko musician yi waxé rek talent bang fi légui bu jali paré rek ak ban bi hawma ansu nak ak gaayam yi fan lañ nekka bu jali paré rek ak banam bi ñu def ñom ba amuñ ba xar bi mbokul leen ñu dafa melni xar bi daf leen buka ba légui ñom xawna ñoo mir dafa melni xar bi daf leen buka ba ñom xawna ñoo mir gisatuñ gaay de ñew leen ngeen ñew woné seen bopa akay jali nañ dal ci marimba bi akora bi ak yenen ak yenen waye di gërëm bu baax nak Bajunkung ak Gayami sound system bi su baba légui ñu ngi fi ak ñoom Bajunkung suñ digënté ak moom demba la woon bayina xel bima déllu waat after goodi samedi bima door géw gi GRCS time bobu dama daan ñëw rek nako Bajunkung nañ dem play nañ inil sound bi rek ci paré ñu dem ci ATM bi suñ démé ci ATM bi fekk fi $1,000 ci fekk fa $2,000 ma gënë ko jox ko té moom té lolou taxout musuta baye ba tay ñu joggé fofu bi may def geewgi
DSS TV mu japp ci batay kon baajun ko ak gaayam yi dañ leena jaajeufal rek anda bu yaga bi degal ak te sa yu joge rek ñu jog waaw waay lolu tamit dama ne nit ki ya ko de liggeyal sa bop parce que so gisee nga mëna def dara nit ñi di la topa from fi nga starté batay ah ya ji lolu nonu kon dok nañ leen di ji lu baax ak nit ñi te xamne ni nit nit rek nga mëna doon ñu ji lu baax suñu digënté suñu nawlay su ko defé sa yo soxlé gaay nga mëna dem a ñoom waaw lolu amna solo trop dafa melni jalimaari ak gaayam yi ñu ngi prepare di paré waye bala gaay di ñew sali nak ñu né nak la gëré lire bu dare nak la ndey ja japp ci mag jax mo nak olof bi setul ah man dal mom man du olof du sauce mo ban la waye ñu né fetchum lire bu néxé ndey ja japp ci mag hakay jobeen bi wax na ko lima bëgg wax rek moy buga gërëm bu baaxa baax suñu partners yi tay bo gisé Kër Fatou muna tollu li muna am moyen pour def li yépp suñu partners yi suñu sponsors yi ku melni Gamtel ku melni Gamcel ku melni Lotto Gaming suma xarit bo wonono Alaji Ngom ak wa staffam bi ku melni Steward & Co EJ Investment Universal Properties Sophie Milk Baluo Grand Villa ñu melni GPPC ñu melni GRA Trust Bank tamit xam nga nak Trust Bank dama dey bëgg mujjé ak ñom ñom ñoy the People's Bank waaw sa yu metté rek bo dawé Trust Bank rek mu baax man ñom dama leen tudé the People's Bank waye di leen gërëm ñom tam suñu partners yépp di leen gërëm Civil Aviation GIA GRA ñom ñepp bokk nañ ci ñi nga xamné tay so gisé Kër Fatou mu na mel ni Kër Fatou mu na def yi def programme yu mel ni ñom ñoo ci jappa kon ñu ngi leena gërëm di leen sante machallah Fatou wa yow itami def lo nak de hakay ah dama lay gungé nak xam nga nak fi nga génné xam nga nak sané ko ni xam nga tay wara def li dafa nekkon lo xamné li la daan def ma bayiko lu yaga narañu programme bi sa programme la waye dama ne for the first time waaw nga ñew bu gana ñew boka plateau ak yow ñu def ko nga xamne next year di nga continuer def ko ak kenen nak suma waré ñew jakarlo yo nak fokk nak ma def ni after yow sama yow dañu jakarlo dañu am jakarlo Fatou ak Sali xam nga man nak dumay def interview man dal xom yeen ñew setan tégal len combat bi ma Fatou combat bi dé ñu war ko tégal waaw gañu ne lo Next to Baske. Mu nekk ma yow ma jakarlo yow nga wax ma no to Baske. Ah. Wax ma no def. Waaw. Su ko defé wa gay tok fi tamit ñu xamné Fatou ak Sali jakarlo. Wa kon dina ñew. Dang ma digné nak di nga indi Jalimaati. No dina ñew. Boko indé rek ma ñew dar ko. Waaw. Ñew. Jali baku ya té ñew. Waaw. Man amna lu mo démé sama indi la tata dinding. Sa bu su. Tak kon dal jehna tak. Waaw. Tachi len lolu. Légui dafa melni Jali ak gaay mi paré nañ. Ah buñ paré rek ñu dem Jali. Yes. Solo sabe
fanganna wulole fa solo sabe Kumusurale
Ah,
siana lelo ali mami mama re la baya ila baya All we have to do is just say we want this, and they and came. You melni band bu melni ñu put ko together in a short notice. Ñu ko bëgg gërëm bu baaxa baaxa ba di gërëm band member si Jali bari jani nga ta nga mara bet yaala ye band member sul be introduce one by one. Charles mu introduce band member si amna solo waaw amna solo ah amna solo de waaw pako son bi moy ki suma mak la waaw you know abo aha abo ku bax la ndaysan mom dama ko call rek mu daw baye dama defé mu ñew ndaysan waaw keyboard player bi di Joe waaw mom modé arrange suma song si ci studio bi moy Triple J okay moy play keyboard bi waaw waaw suñu benen mak di police ci ci nga namandi moy jani nga namandi comme mani mbérété comme mani mbérété ni ci gannaaw ta ci len lolu bu baax moy koli way aha kay ki moy koli moy moy guitariste maestro waaw gambe bem daj mom machallah ndaysan ki mom suma rakala aha suma dom la tam you know di ansumana suso suñ ko paya doon liggey together okay you know yalla def ñu tam ñi liggey together waye mom suma dom la waye ansu li mo def ci kora bi jali ba jali mad hmm ah xam nga kora to machallah no ansumana ko namé ki ko signa ba kan aha kay ansu mom lu mo def ci hol bi la joggé parce que yang ko gis mu ngay radier ci kanam ak nu mo fété ak nu mo démé sanga man ko gis bele mu ngay woné bop aha kay ansu dal yang ci biir mom moma gëna oyof tank aha kay waye mom tam ku bax la di len gërem yeen tam di len sante because Fatou suma sister la yow mom suma harit nga Fatou mom fu ma o ma ñew because 18 février bu passé ni amut num ci deput té man duma lay sét xaliss bo Fatou num ma tié non la lu ko raw la ko tié té depuis 18 février bu mu ñewé def ci japp 100% def ci dolem you know so mom tam su xewlé wax diga ni yalla munumako bañ fokk ma ñew rek you know door war de paré buga jallalé bénn message bu ndaw pour government bi ñu soralé ko bu baax moy ñu dimbalé ñu copyright law hakay ko copyright law moy mëna tax music mu mën ñoo fay you know fek lolu amot music bi duñu mëna fay su yagge ñu ñepp dañu daw gaday dem tok Europe ta buguñ lolu you know wa lolu ba ko lolu de ngeen dem gaay Europe mom le you know te fum tol ni ñu dem bari na wa you know depuis suñu dadi la ñepp dañ sétulon ci biti
you know so ñun bëggu lolu mu dal ñu lolu pour mu bañ ñoo dal moy comme ñu am copyright do at least music bi duñu fay ñom suñu jowut xalif sa music bi dinañu fay way fek lolu amul nak wa digani xala dina metti torop dama bëgg government bi you know ñu yoré walum bobu non pour ñu dimbalé ñu torop copyright do bi mu taxaw mu nekk li nga xamantene music itam I mean, ñun suñu music suñ ko play ci TV wala play ko fu munte nek ñoo fay ñu sé am xaliss but not né ñu record song ba paré ñu ko play for free duñ ci am dara lolu tam dama bëgg nak government bi dimbalé ci torop dila wax faatu jërëjëf content na torop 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 ba paré di grimalé suma yaay waaw you know suma yaay fu tok xamna I mean ma sétane waaw suma yaay mom jigen goor la you know man so gisé tay may mu la def li yépp yalla mom because ñun bu ñaké suñ topa dafa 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 fekkone ñu ngi nekkone xalé waye yalla mom sonuñ yifuñ maruñ tam daf ñu taxaw 100% diko ñaanal yalla ko yalla may fan bu gudda ak wër gu yaram you know lu mu bëgg ci njabotam bi yalla ko yalla def amin waye da fa le di nuyu yaay yépp ñun ñëpp di nuyu family bi ñëpp kanté kunda suso kunda you know ñëpp ak wa touré kunda ba wa touré kunda mom awma dara luma len wax ak sisé kunda dama no fi And the same way, content no backe. But for the alaman sali si ala sali, ala family program bi jehna. Wow. Ni buga girem buba haba ni nga hamne nyoja pa chi program bi bala nyotej. Walu neex duy doy nak fatu sun sañu ñu tok ba suba way tamit lo gis mu am door dina am ending jali def fi lu nice mom ak ñi nga xamne ñoy abou ak fafa ñi ñew tok fi ni jappasi tubaski program bi pour lek begal ñi nga xamne ñoy dey follow wa kir fatu parce que ñun kir fatu nek nañ plateforme bo xamne bëgg nañ dal lepp lo xamne luy xew ci gambia bi muy fete rek ñu fete ko ñi nga xamne ñoy dey follow sun tv bi way tamit bala ñoo dem dinañ gërem ñi nga xamne ñoy ck creation ñi nga xamne ño tax ñu melni parce que xam nga sense bi rafet na lol ma sha Allah ñi nga xamne tamit ño jappasi sun kanami makeup ko muy mina rudu dol tamit jox ñu kawar mu nice yow sa kawar bi nice na lol fatu ñu tamit gërem CK restaurant ñi ñu jox platform fi ni gërem tamit metro di wax ne tamit ñu fekke ko negeni dewen su ren nare ñaaw yalla na mel su dewen nare ñaaw yalla na melni naka la jappasi fatu man nak su ren nare ñaaw yalla na melni dewen waaw non la ko rewé su dewen nare ñaaw yalla na melni ren xawma ban la ci dara xawma ban la ci way gaay ñi sétane ñom dinañ ko léral ha xamna né comment ci dina né ci live waaw way tamit luma ñaan rek moy yalla defal ni jaama ñu fekké ko ci jaama benen at mu ñew ñu fekké ko ñu def comme luñ def ni bu gëna raw bobu nonu ci kaw ci kanam rek ci kaw ci kanam di gërëm bu baax ba comme niñ ko waxé CK creation CK restaurant ba kutu ak gayam yépp ñu ngi leen ak gërëm di leen sante ñom ñoy suñu exclusive sponsors waye nak duñ faata suñu partners yépp ñu melni Baluo IJ investment Gamtel Gamsel Lotto ak ñeneen ñi yépp waye di gërëm bu baax ba Metro suma sister Awa di wax ñi nga xamné sa yi ngeen amé events Metro ñu fi dinañ def decorations yu rafet ñu ngi leen ak gërëm di leen santa di gërëm bu baaxa baax Minas creation Minas salon makeup bi di gërëm nak suñu teams yi nga xamne tay ñom ñu ci caméra bi ñu ngi gërëm Charles ñu ngi gërëm Omar Jenna ba and her entire team ñom Philo ñom Mustafa ñom Sire tamit Marie Sire ñi nga xamne sound system bi waaw way ñu ngay def machallah lu goor di def te ñu nekk xalé tek ci bolé ci Fula Fayda mënon nañu wax ne xara ñu dem te di nelaw o ñu dem sét leneen luñ def way ñu ñoo jappa ci ñu nekk jigen ño xamne machallah kir fatu dal jigen ya ko amé fa hakay Mustafa lool la wax na mune mune ñu ci building is feminist mune we are not gender friendly way di gërem Badjour kum ak timam bi ñom ñi nga xamne suba ba légui ñu ngi fi ak ñun di leen gërem bu baaxa baaxa baax di leen wax ne thank you way nak sali nak xam nga nak dega dega suñu platform bi dafa am ño xamne ñom dañ jël platform bi defal ko sen bopa ku melni King Esso dama day wax mom moy suñu moy chief executive Kir Fatu diko gërëm bu baaxa baax ku melni Binet Bojang ku melni ñom Banna Diou Nancy Saho ni Nancy Saho Princess Tima Jola Princess Tima ak ñenen ñi nga xamne suma dom bi Sisla ñom ñi nga xamne UDP Jadam Sisla waaw waye nak Oli mu ngi London right now ñu ko nuyu diko wax yal nañ fekke gëw julli bi negeni ndewen xam nga nak olof bi mom setut non wa fa man sax olof la de way tamit sama olof bi moy way di gërem bu baaxa baax nak fans yépp ñi nga xamne ñu ngi top ak Kir Fatu di len wax ne happy tobaski to you all good night and thank you very much Jalimari and Ban last piece
Thank you very much, Jali, and your team. And thank you to the management and staff of Kanuze Kingdom. We thank you all. Thank you very much, Jali Mari and the band. Yeah, thank you all. And you dem a band bi su ko defé ñu em fofu nonu waye bi nak dañu dugg ci geew bi Fatou ma yow waaw waaw ñu dem Ikanake, Ikanake, Ikanake,
Yeah.